samay mbokk bu ñu mës a topp ñooñu di topp lu bon loo leen xamul yàlla wax na ci ay laaya lu yéeme. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. yàlla nee na neel lu bon ak lu sell yemuñu donte yem na la barik alal ju xaraam maanaam boo gisee sax nit ñu bari nekk ci lu bon. kon yàlla mu ngi ñuy wax nit ñu bari dinañ ko def moytul bu ko def bu ko àdduna bi yépp doon def wala déet du soppi mbonam. àdduna yépp mën nañ ko def nit ñi di wax bul ragal dara nekku ci xanaa ibaadu nga loolu la ñuy wax xanaa ibaadu nga xaaral ba ngeen jàkkaarloo ak safara ni ngeen xam ndax dara nekku ci. allahu akbar. yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala jox lu baax jéggal ñu te yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala boole ci ñooñu di wan ginnaaw lu bon. yàlla dafay teg mbir sunu kanam ngir xool fan la sunu diggante ak moom tollu. def lu bon dafa yomb tey da ngeen bëgg njaaloo ak a yomb dafa yomb lool moo gën a yomb sax ngeen bañ ko def wala ngeen def lu baax. soo leen bëggee def lu araam lépp lu mel ni drogue wala leneen ak a yomb a gis. yenn bërëb yi sax di ngeen fa fekk ay nit yu leen di puus ngeen jël ci te subhanallah te ngeen gis ay nit yu ñëw di dem jënd ci demaat ngeen foog ne dañuy nuyante fekk loolu amu fa. subhanallah ñoo ngi joxante lu bon. allahu akbar. yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala jéggal te ubbil ñu buntu yi. kon yàlla mu ngi ñu jàngal ne àdduna bi yépp su koy def sax moytu leen taxul mu baax. loolu taxul mu baax. islaam dafa andi lu leer ci xeetu bon yooyu ak lu neexul yàlla maanaam lu bon ak lu araam.